ak suñu émission bi ndanan du yomb de ko ko raté raté lu neex ku ñu bëgga jot na nga wote suñu service commercial yoy di daw ci souf ak Sara TV ay innovation kessé la ah programme bi xana neex rek ñew rek fekk ci suñu madame le maire bi nga xamné lu mu am rek bokku nako jigen wa waxu fimla bi rawati na Samba dia mo ñuy bégalé ngoyane bi ñu ñew nak ñew sétane ci tay rek nak contane nañ torom ñepp ñoo contane xol yi sedd nañu man tabaske ak legi gennuma li motax ma genn tay kon contane nañu hein wa merci beaucoup contane na ma ngi leen di remercier bu baax yeene jeere ngeen salam aleikum tatama maalekum salam ma ci jam wa xay sagare ah merci beaucoup do gisse ngoyane bi tay ngoyane bi neexna torop amna classe amna mana ngoyane bi mom ma sha Allah neexna torop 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 li rek lañ am dañuy contenté at bu nek pour ñoo di féké ci ngoyane bi ni parce que li dafa neex di ngay gis ñi nga gëjone gis di ngi leen gis di nga dundu ambiance ma sha Allah dal neexna torop ñoo besam bi rek dañuy bégal waaw muy madame le maire ma sha Allah yeugam jigen ni sagal jigen ni xam nga kon ni fokk mu mëna mel ni daal fokk ñu sant and ak madame le maire ma contane ngeen non dañoo contane nak tay dañoo fo depuis tabaski ba tay ken foyu kon madame le maire mo tax ñu contane waaw non la avec madame le maire rek contane waaw merci beaucoup xagn sanga de merci ay te jam wa ma sant yalla ci ces programme bi ah ma sha Allah neexna gaay sañs nañ ambiance mom moy lolu yalla xeb doli yalla nañ ko yag di def moy lolu dal ma sha Allah ntama wa xagn sanga de merci yaay te jam ma sa jamu ñu war mo gisee programme programme bi neexna trop programme bi ma sha Allah bes ñu bes bi mom dañ cey contane bu baaxa ba contane nañ trop bes bi neexna mom ma sha Allah ñu ngi ñaanal soxna soli jamm ak ñu ngi ñaanal guddu fan ak wër ndax bes bi mom mo moko waral dañoo tok rek ba mu ñu ne tay dañoo am goyan wa kër Karim Sène dañoo am gra goyan tay contane nañ trop ñu ngi sante dikoy gërëm ci bes bi contane nañ ma sha Allah da nga sante sala merci beaucoup ma sha Allah mo ngi sé goyan ngoyan bi xana neex ma sha Allah neex na torop sañ sey rafet na jigen ñi ñew nañu sañ sey rafet ma sha Allah wa contane nga wa contane na torop ndax li dañu manké won tabax ñu am genre événement yi dañu manké won torop sax mo tax tay xol yeb sedd nañ dal salam aleikum aleikum salam jam ça va bien sañ sa nga de way merci beaucoup mo gisé ngoyan ah contane contane rek ci madame la maire di soxna solo di suñu chéri di suñu lepp nak lepp mom la li lepp mom la amul len lu ci deureumu ken dem ñew rek defal ñu surprise bi bëgg dekkam nak bëgg goxam amul dara lu Samba Dia ñu koy sant diko gëreum nak wa amuñu fayam kattu yalla contane nañ torop xewale nga sante ay way merci beaucoup Samba Dia tay dal na do wax pa ken du nelaw merci wa ok salam ça va bien yaa ngi ci jamm sante yalla mo gisee tay programme ah programme de neex rek la def ndax tay mom dandak jigeni soxna ñoo fi dajé té soxna dafa nek autorité ci dëkk bi def fi lo xamné dafa dajalé képp kuy jigen waxuma la ci Samba Dia sax mais ci gox bi yépp mu nek jambal jo xamné sa bu woté nak jigeni nek fay wuyis ndax daf ko liggéey dina jambalé jigeni ci projet yi jappalé jigeni ci lekkati financement lepp da ci jappalé jigeni soxna da ngay am soxla dem kërëm wax ko kenn du yëg mok yow dong ak yalla ku mel non nak bu nekké ci dëkk indi kom kom ci dëkk lu mu woté nit ñi dañ ko jay fék emploi des jeunes soxna mu ngi ci parce que amna jeune yu bari ñu ngi liggéey fi tay yalla ak jëm soxna lu defu dara lu dul diko sant diko gëreum événement bi yag nañ diko def muy réussir tay tamit gis ngeen nu mu mel soxna mo wax dëgg yalla yaatal na ñëpp ma sha Allah ñu koy ñaanal jamm di ñaatal jigeen ñëpp jamm salam merci beaucoup Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.